mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal te projet boobu mooy sauver le Sénégal. am na yeneen ñaar yu ñu jàpp ginnaaw faatu médecin bii ñu faatoon fële ca Arafat Brikeyri Mouhalim info fukki waxtu ak benn ci suba di 11h toftal na ñeent fukki simili ak juróom aljumaa fanweeri fan ci weeru mai ñaari fan ci weeru tabaski xabaar bu ñu sukkandikoo ci libération am na yeneen ñaari nit ñoo xam ne xel daa tey ci na daal seen loxo taq na ci li faat médecin bi nekkoon médecin chef bu poste de santé bu Arafat ñaar ñooñee teg nañu leen loxo bu ñu sukkandikoo ci libération. dernier développement yu enquête bi daal moo daal di wane ni kon ñi doon def mbir yooyee keroog bañ doon faat médecin bi ñaari groupe la ñu woon deuxième groupe bi moom ña nga woon ca oto ba doon xaar ngir ñu mën a jël xar yi dem ak moom ñeneen ñi kon doon def liggéey ba waaye daal jàppale na kon am na ñeneen ñaar ñuy jàpp am na nag ku ñu njëkkoon a jàpp koo xam ne tegoon nañ ko loxo kookee nag la ñu teg ko loxo daal mooy dafa ñëw ci barab di faju barab boo xam ne daal dañoo gis moom ay gaañu-gaañu yoo xam ne moo teel xeli fajkat ya ñoo di kon def alerte ci nga xam ne kon ñoo di gendarme yi fekkoon itam ñoom itam ñu civilu di bàyyi waale xel tamit ña fay ñëw ñu teg ko loxo waaye daal kookee mel na ne moo daal di kon tàmbalee wane ay mbir ci mbir ya ndax mel na daal la ñu gisagun ci moom luy dëggal ne loxoom takk na ca la ko faat lay gën a firndeel ci la koy setal moo tax na kon am na ñeneen ñaar ñoo xam ne jàpp nañ leen kon di firndeel ne enquête bi mi ngi wéy lool ci faatuk médecin bi ñu faat fële ca Arafat nga xam ne daal ci wetu poste de santé bi dafa doon yar ak jur ay nit ñëwoon doon ko jël mu jàmmaarloog ñoom ñu jël bakkanam yal na yàlla dolli yéen ma leen jéggalan ci moom tàbbal ko àjjana yeexir mu saxal feeg ñu bañ fekk ko ci fàttali nag ña ngi ko dénk ca Kaffrine